ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. Seex Bamba yal na nu may ñu gudd fan gën a wér mucc ci ndog yeeg lu di pakkaati jat amiin Seex Bamba yal na nu may ñu gudd fan gën a wér mucc ci ndog yeeg lu di pakkaati jat amiin Seex Bamba yal na nu may ñu gudd fan gën a wér mucc ci ndog yeeg lu di pakkaati amiin Mbàkke yal na ñu may xéewal yu yaatu yu dam ni man di jëf ci mbiram murid ne leen amiin Mbàkke yal na ñu may xéewal yu yaatu yu dam ni man di jëf ci mbiram murid ne leen amiin ku baax gi yal na ñu may ak taalibe li ni wut ci moom ñu am ko bu wér murid ne leen amiin lépp lu sëriñ bi am ci xasaayit la ko am xasaayit nit dafay def lu miin yàgg koo gis rek yamale ko lu bari waaye yëmut ak dara yëmut ak moom loo xam ne su koy def léegi-léeg xaras day jaayu ma ne xaras nag ak jaayoom sax moom nag daanaka luy tax mu yëngutu daal moom xam naa sëriñ bi ko fi mos a indi te moo ko fi mujjee yi lu yëngale aras nag war na ma ni fab doomu dafa tay fi soo man li ma gën a yéem mu ñuy jàngee xasaayit nit ki ne cot yoon yi bëtam akum xelam di def ak dindi kooka moom war naa defal yaa xasaayit wallahi wa na al ñuy jàng xasaayit dene cot ma ne di jënti loolu moom bu koy def ko ne soo ne taalibe nga itam war nga sangu tuuti de des na kon nag maa ngi leen di gën a dénk xasaay yi ngeen di jàng ngeen gën ci jàpp te xam ne paju aajo àddina ak àllaaxira mi ngi ci loolu waxuma ko sëriñ bi moo ko wax bis bii nag man ku ma ci jàppalee ci côté bii ngeen di def moo ma gënal fuuf beneen côté bu mën a doon yàlla nag dama seet xasaay ci cofeel ci dëkk bii loolu moom jàngkati xasaay bi xam nañu fii daal jëm yi junne dana fi ñëw te daanaka du ma la ko wax sëñ Xaadim de ñëpp fii ñu ngi ci yoon yi ñëw te wallaahi laa wax gisuma ci kenn koo xam ne dama ne am nangam loolu boo demee xam na loolu nag pare xasaay bi sama xol bi laa ko def kon nag bëgg naa leen te yàlla tax ngir jëmmi sëriñ bi yal na leen yàlla doole dimbali dellu leen fa fekk ca dal ba te du ngeen mën a yëngu ci xasaay bi da ngeen def incha allahu taala yàlla nañ ko fekkee na leen déwén jazakumullahu xayran wa amna xayran jazaa bismillah kon ñaanal bi ñu yegg dëgg incha allah bismillah amin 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 bismillah بإذنك منه
قد كان لي وله شكري وما مدادي له فؤادي والجسمان والقلم له شكري بقرآن القرآن النور من ساعة الارتفاع وولي ولام وهو الكتاب الذي من كان خادمه زكى له العلم والأعمال والصيام وإنني أعبد المولى أبدا ذا خدمة لشفيع جوده ديام وهو الكريم الذي عجب من غريب بلغ مالك غير للغد عليم عجب بقيمته كوني هنا وغدا عند المقدم بيس وساب من كروم صلى عليه لمن بما معه وكان لي وبه بلاد من قريب وساق لي كل ما أوى بلا سلام فوق قلبي الجود والكرم وساق لي كل ما أوى بلا تلام سوق قلبي الساكن الجود والكرم ما دام ربي ودا المصطفى وساري وبالبشارة إلى أشهر الحرم ما دام ربي ودا المصطفى وساري وبالبشارة إلى أشهر الحرم حمدا لربنا الكريم القابل بالمجيب لكل دائب منيب لوجل وندم حمدا لربنا الكريم القابل بالمجيب لكل دائب منيب لوجل وندم مصليا على الحبيب ملبسنا من الغيوب وآله ذوي الخلق وصحب أهل الكرم هذا وإني يا كريم حاسن وجان ومليم وصداق وقدير ستر وأمم فليميرا كل سنون حنيسبا كل كرور ولسرا كل خيوف ثم لكل مسلمين وليفتح باب الخيور حنيسدا باب السرور
ونجني من الخلود مثل سواء القميص وعلمي ولا هدى لقاتني بني ردى وكف عني الهدى وليجد سميع لك أكير وأدور مسافرا من السنون لكي أبارك خيوط أغني عن كمين وجدت وجهي السماء لك وأتقي رسال منك بجاه المؤتمن سبب كل نسمين عليه أفضل الصلاة وعلي سبي السلام مع زهادي الزغاد تم جميع مسمين يا بر يا سلمنني نسك كل سمني وكف كل فتني عني وكل النقم إني عبيد يا جليل غمر البليد والسليم ذنبي كثير وثقيل وأنت ذو تكرمي وكن ولي يا أباد ولا تزل لي السماء وتكفي كل ذي أساد عن انتهاك حرمي وكن معيني يا ولا تزل وكيلا موئلا ليا وقلني للعلا ولا تزل مكرمين وتعالي يا عليم فقد يقين للحكيم ومثلك النجى القريب بجائز تقدمي بالمصطفى الهادي الأمين وهو السفيه المسلمين وهو المكرم المكين وهو خطيب الأمم عليه أفضل الصلاة أبي يا خير السلام حتى أرافق الثقات سوي الهلا والهمم وآله وصحبه من بعد تأليم به أكون ساددا به في عمل وسيم وسلما لي السلام مما يجر للملام وتقني سر الكلام وسر عين السمين وهيئة الوردة وردة الغيبة مظالم ومذنبين وزيديا وسلمين سلسوا بدل الأمور ليا وسائل المرور وتكفيني كل دور عن جالبات الخميس بك إلهي أستعين فنجني من المهين وإذ به المنافين وكل ذي تعصم ونقي قلبي من سكون ومن فرا ومن نفور وسق
ساهرا لي الملوك وكل باب المجرمين ودلني يا ربي على الذي تدليا وبالنبي غنيا وفي جميع سقمي ci barke Sëñ Wadane barke Maam Amadou Matar yéen ji nga xamante ni moo leen fi tax a ñëw Sëriñ Tuubaa faj ko képp ku fi indi jàngoro yi suñu borom saafara ko képp ku fi indi aajo yi comme ni ko borom dëkk bi diggee woon ñu daje ceeg noonu ndax sëriñ bi waxoon na ni dëkk bi moom dee su fi falo folli ko des ciy faloo képp ku fi indi aajo itam waxoon na ne aajo ja lu mu rëy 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 sama borom dana la ko defar na nga ko bëggee daana wax naan pénc mi de képp ku fi teew amees nañ ci yow yaakaar képp ku fi teew itam lépp loo fi bëgg Sëñ Wadane dana la ko defal ndax ñaari wàlliw dañ koo séq muy maam Amadou Matar ak Cheikh Jéeri Wadane ku ci nekk rek xam nañ ci ñoom loo xam ne mënee su ko wax ci rajo mënee su ko wax ci mbooloo waaye nag dañuy bàyyee kàddu gi sëriñ bi bu ko defee ñun ñëpp ñu maase teewlu bu ngeen noppee ñu xewlu daal di yegg ca baas ba teewloondoo xasida yi ba kii rek daal di yeewee ko incha allah ñu ngi leen di masawu baax na ci coono yi dem yi coono yi digg waaye nag coono yoo xam ne boo fa jógee sa aajo faju moom jar na ko bisimilah ñu ngi jéglu bu baax a baax bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi nga xam ne noo bokk lim doon ci sëñ Tuubaa muy ak taalibe ñun ñëpp ay taalibe yéen sëñ bi da koy sëñ bi maa ngi leen sant bu baax te di leen ñaanal ñaanu xol ndax man yàlla dogal alquran ak xasaayid mooy sama mbir ba ma noppee jàng ba tey maa ngi jàngale te saa yu ngeen déggee ñu ne daara ji fay na ne leen fuñ ko denc kon man boo dee yëngu ci alquran ak xasaayid amatul fu ma la yemale naaj bi nag tàng na coono yi metti na waaye yërëmuma leen ci ndax lu baax noonu lay demee lu baax yombut te man lu ma ñàkk-ñàkk solo sëñ Jéeri moom nee na dëkk bii foo mën a jóge ba dugg suuf si sama borom faj na sa aajo loolu nag man de fekkiwuma sëñ Jéeri waaye saa baay mi nga xam ne sëñ Jéeri ko jur moo ko wax ma dégg kon man du ma def lu gëm ko tey dund naa ko itam ak ay nit yu bari yoo xam ne ñëw nañu fi ngir man waaye ngir dëkk bi seen aajo faju na yëkkati ko nañ fi ku dee xasaayid yee ñu bari bay bon nga dale ko ci sëñ Xaadim Kebe dale ko ci sëñ Xaadim ngir mii nga xam mi ngi ci yoon wi di ñëw te gisuma ko téléphone képp laa ko wax bis bi mi ngi ñëw loolu nag am na fukki at loolu nag nee na ñëw gi mu ñëw ci dëkk bi dafa am lu mu ci gis ci yokkute ba tax na jaral na ko lu ne moom bu soobee yàlla fi mu ne tey jii dee fan lay jàng ji waaye nee na moom bala moo dema dee fan day ñëw fii sàkku li muy sàkku ba dem door a dem kon nag yéen ñii coono bii ni ngeen fi daal daj te coono bi coono xasaayid dong la ma ne te seen xel dal maa ngi ñaan ci yàlla barkeb Sëriñ Tuuba barkeb xasaayid sunu borom faj seen aajo yi lu mu bari bari muy aajo yokkuteeg aajo yu wéradeeg aajo yu tàggat soxla yu mën a doon yàlla xam na yëpp nun nu umpale lépp waaye yàlla mi umpalewul lenn xam na lépp mën na lépp yàlla na saafara yëpp benn par benn yal na yàlla yokk seenu fan defal leenu wér faj seenu aajo paju aajo nag boo ko xasee wax jëlatul di lim ci la lépp nekk yal na yàlla faj seen aajo kon jàll leen ci biir xewlu ba noppi ngeen jàll si nag déglu doonte ñetti xasaayit la wala ngeen kii ngeen àgg ci baas bi bu soobee yàlla ko yàlla jërë ngeen jëf sant nañ gërëm lañ góor mii nag day kenn ci man ndax noo bokk ndey ndeyam moo topp ci sama ndey ay doomi ndey lañu waaye nag dafa sàkku yàlla ak yonentam sëñ Jéeri jaare ko ci man ànd ak positif lool ma bëgg nag nuy ànd di liggéeyal yàlla ak yonent bi ak sëñ Jéeri rek fekkee nag nu leen di fekk lépp ànd ci njub
tem dëppoo ngërëmal sëñ bi kon nag na ngeen ko jàppale bu baax doole jàppale waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. jërëjëf bu sewee kon ñu dégg ñaan rek àgg ci xayma gi ba xewlu ba pare bisimilah amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا من آمين ويا صاحب كل وحيد آمين ويا كل خائف ويا كاسب آمين ويا على كل نجوى من على كل شوى ويا حي ويا خليل يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم نقل آمين من ذل بعزني آمين آمين يا الباطل آمين من صاب عنده متشك آمين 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 bak suñu jéegi bisimilah kon ñu ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG